asalaamaaleykum chers téléspectateurs yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre seen télé bii di Siweul TV ñu ngi leen di wax encore une fois dal leen a jàmm ci seen émission bu mag bi nekk jotaay ndaw ñi tey nag jotaay ndaw ñi dafay spécial dama invité ñi nga xamante ne ñooy waa daayira Taysiroul Assir sopp Serigne Saliou ñu leen di wax les Salihaat nekk ndawu Serigne Saliou tey nag suñu thème mooy lan mooy nekkinu ndaw Serigne Saliou parce que gis nañ ni coow li bari na torop am na ñoo xamante ne ñi nee nañ buzz lañ ci wut am na ñoo xamante ne ñi nee nañ modd la moo tax tey ma dalal ndaw yi nga xamante ni dañoo taxawal daayira am ci ndigal bi nga xamante ne muy ndigalu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké tey nag sama càmmoñ ma dend ak ki nga xamante ni mooy Serigne Moustapha Diop Serigne Moustapha maa ngi lay nuyu di la ziar di la wax dalal ak jàmm ci seen émission jotaay ndaw ñi. auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Sëriñ Pape ñu ngi leen di delloo ziare bu baax a baax ak mbokki téléspectateurs yi seetaan télé bi yëpp di sant Sëriñ Saliou bu baax mi nga xam ne moo waral tey suñu teewaay ngir liggéey gi ñu koy liggéeyal. waaw ginnaaw bi ma dalalee ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha féetee ma sama càmmoñ damay dalal ki nga xamante ne moom mooy soxna Bintu Ka féetee ma sama ndeyjoor soxna Bintu maa ngi lay ziar. sëñ bi ñoo ngi delloo ziar. waaw kon nag mbokk yi lii mooy seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi tey nag ñu war a waxtaanee ndawu Serigne Saliou soo gisee nag ñu jël thème bi nga xamante ne moom mooy ndawu Serigne Saliou dafa nekk loo xamante ne actualité la te mi ngi lëmbee jamono parce que liñ ciy gis dafa bari te ñoo xamante ni dañuy mbubboo tur wi te bokkuñu fenn loolu moo waral tey ma invité ñi nga xamante ne mooy daayira Taysiroul Assir di sopp ñu nekk sopp Serigne Saliou ma dalal ki nga xamante ne moom mooy jëwriñ bi sëñ Moustapha Diop ak soxna si nga xamante ne mooy soxna Bintu Ka ñu fas yéene ànd ak ñoom li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi Serigne Moustapha lan moo indi turu daayira Taysiroul Assir. li nga xam ne moo waral turu daayira Taysiroul Assir mooy dañoo toogoon waxtaanee ngir taxawal liggéeyu Serigne Saliou ginnaaw bu ñu jógee ci daara ja. te ñu waxtaanee it ba tënku ci. ñu dissocié ñun góor yàlla yeeg mbokk soxna yi. ak mboolem suñuy papa ak suñuy yaay. ban joñ ci ndigal ñu def réunion waxtaan taxawal daayira bi biñ ko taxawalee it siyaare ji woon nañ Serigne Abdou Wahab moom Serigne Abdou Khadir naa bañ koy siyaare ji pare it waxoon ko ne ko dañ koy soog a door mu doon daayira bi Serigne Saliou waaye dañoo fas yéene liggéeyal Serigne Saliou ci kanam ko fi nekkal Serigne Cheikh mi nga xam ne moom nekkal Serigne Saliou mu waxoon sax amagul tur ñoo ko jotu ñoo dem ci Serigne Cheikh ba mu tuñoon tur comme mu daal di joxe tur bi muy Taysiroul Assir sopp Serigne Saliou Mbacké ginnaaw bi demee ci Serigne bi loolu la feddaliwaat. waaw Serigne Moustapha kàddu yi rafet na mais tey jii yow en tant que jëwriñ nekk ci daayira tey jii nan nga gisee ndaw ñi nga xamante ne ñu ngi mbubboo turu Serigne Saliou bi te bokkuñ ci daayira bokkuñ ci benn fédération bi wane ne ñoom ñi kat war nañoo mbubboo tur bi yéen ñi nga xamante ni yéenay jëwriñ ak yéen ñi nga xamante yéenay participants yéen a bokk ci li nga xamante ne moom mooy daayira sopp Serigne Saliou loolu bu ngeen ko gisee lan la leen di def. waaw loolu moom wax dëgg yàlla lu tiis la. te it daa doon loo xam ne. ku koy def it maanaam dana tax ñu boolewaale ci ñi nga xam ne sax ñëwul seen jëmuwaay. te it kenn ku ne war na maytu ne damay liggéey Serigne Saliou bu noppi dina ci la neexul Serigne Saliou. dëgg la ndax Serigne Saliou moom mën naa ne kenn mënu koo sosal ndax daa leeral léppam. dëgg la ndax ba mu toogee wax ne maa ngi seede ci yàlla ne diine islam ji ci laa ne te lu dul loola ama ca defar ama ca yàq. kon it mbooloo mu jug di ko liggéeyal rax ci lenn lu dul Serigne Saliou xamal ne war nga Serigne bi. waaw te it Serigne bi daal daa waxoon ne bokk na ci yàq sama der mooy. di ma tuddoo ba pare ful na gis-gis la ci la ma neexut. waaw te it mag ña ci jamono sëriñ ba ma suñoo rey ab sindax ba leen Sëriñ Tuubaa waxee loo doxe loolu ñu ne ko doo def na ab oncle mu ne negam loo bañ ko loo ko jiñ bu ko nuru ndurul waaw kon it ñi nga xam ne dañuy wuyoo as-Salihan ak as-Salihun war ñoo am comportement boo xamante si ni dana mëngeeg ni sëriñ bi bëggee ndaxte turu Salihun ak Salihan nu loo xam ne modd la comme ni ko nit ñi jàppee. waaw def ko modd daal maanaam di ko wuyoo di ko def style di ko publier di ko bind seen pass fu ñu bind ko fa daal waaye la war a loolu mooy daa war a njëkkane ci xol bi waaw nga gëm ko mu doon li ngay def nga xam ne yow Serigne Saliou rek nga ci xol waaye nu loo xam dañu koy bind wala da ngay sol déguisement bi rek takk njëlli Serigne Saliou sol laxasaay mu rafet rek loolu neex la ci nga tax nga dugg ci waaye Serigne bi taxul nga dugg ci
di photo di publier rek na saalihaat loolu it bokk na ci li nga xam ne moo yàq dara saalihaat yi ndax bu ñu gisee sa cëlu macha allah rafet bàyyi faale wu lépp tegu ci li nga xam ne moom la lislaam santaane ba pare nga photo wu ci ba noppi ñu lay gis ci yeneen anam yi boo ko tëgg na nga comportement woon loolu da nga ma war a tuuma yi. dëgg la waaw Serigne Moustapha kàddu yi am na solo ma ñëw ci ki nga xamante ni moom mooy Soxna Bintu yow saalihaat nga macha allah déguisement bi rafet na trop mais est-ce que saalihaat bi ci déguisement bi la ou bien ci xol bi la wala ci lu ci loo ci dafa nekk loo xamante ni da nga koo war a jëfe di ko doxe ba ku la gis mën la see naw. waa jëwriñ ñoo ngi ziaraat wér maanaam saalihaat bi moom wax dëgg fa yàlla lu nekk ci xol bi la ndax déguisement bi ci kaw rek la yam da ngay toog ba mu neex na nga sol ko toog ba mu neex na nga simmi ko mais loolu nekku su ñun ci biir xol bi la nekk te yaakaar naa képp kuy sol déguisement da ngay xam àqam ba pare doog koy sol te képp kuy wuyoo saalihaat bi da ngay fekk nga xam àq saalihaat nga doog koy doon. Soxna Bintu maanaam tey gis nañ jigéen ñu bari ñoo xamante ni tey dañuy tudd ay Faatu Saalihaat Bintu Saalihaat yaa ngi dégg te bokkuñ ci daayira jëfaluñu sëriñ bi ñoom affaire bi modd lañ ko jàppee en tant que yéen ñi nga xamante ni yéen a bokk ci daayira bi yéen a ngi jëfal sëriñ bi parce que ku gis nii ngeen def ni xam ni doolee poos moo koy def ndax jëmmi sëriñ Saliou moo waral ngeen ñi def loolu mais loolu en tant que yéen ñi nga xamante ni yéenay les vrais Saalihaat boo ko gisee loolu lan la leen di def. waaw li nga wax dëgg la loolu dinañu metti lool mais tamit si benn côté dinañu metti mais si benn côté duñu metti ndax képp ku jël sa tur ne Soxna Bintu Saliou Soxna Fatou Saliou dànkantale ko sëñ Saliou war ngaa jëf li tax ñu lay woowee loolu nekkul loo xam se ne yow yaa koy wutal sa bopp dañ la koy wutal da ngay jëfal sëñ Saliou li tax ñu naan la soxna diw mu sëñ Saliou mais quand que defoo loolu jékki-jékki jël sa page Facebook bind si nangam te boo tourné di def luy gën a yées loolu. mais soxna Bintu est-ce que tey ji ab saalihaat war naa mën a teg li nga xamante ni moom mooy greffage wala ab saalihaat est-ce que war naa mën a pose li nga xamante ni moom mooy ongle ab saalihaat nan la war a mën a comporter wu ba ku ko gis xam ni kii saalihaat la. si gàttal daal képp koo xam se ne saalihaat nga bëgg a doon. war ngaa roy si Soxna Jaara. dëgg la ndax boo xoolee jaar Soxna Jaara rek. di nga mën a doon saalihaat. waaw loolu mooy li nga xamante ne moom mooy kàddu yi Soxna Bintu yëkkati kon damay ñëwaat ba tey ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Moustapha nekk jëriñ Serigne Moustapha gis nañ ni fondation yi bari na gis nañ ni kuréel yi bari na waaye tey bañ na ko ba am na fondation yoo xamante ne à distance la est-ce que tey yow mi nga xamante ni yow yaay jëriñ bi ana nan ngay dundee groupe WhatsApp yi ci fondation yi parce que mën nañ ne caaxaan yi bari na am na ñoo xam ne dañuy ubbi groupe WhatsApp tuddee ko sopp Serigne Saliou te fekk na ay caaxaan dong la en tant que jëwriñ yow nan ngay dundee loolu ba ñi nga xamante ne ñoom nga jiite ñu tegu ci yoon bi nga xamante ne moom mooy yoon bi sëriñ bi bëgg. jërëjëf sëñ Pape macha allah question bi ma posé am na solo lool wax dëgg yàlla. waaw après am na solo ndax yi ngay posé dafa am solo te dafa jot nit ñi xam loolu. waaw li nga xam ne daal noonu laay dundee waa daara ji. ci groupe bi ak fépp fu ñuy daje rek mooy képp koo xam ne da nga junne da ngay adhéré ci daara ji. daan la wax li nga xam ne moom la daara ji di doxee. waaye li nga xam ne moom la Serigne Saliou di doxee ndax danaan la kat li Serigne Saliou woote rek loolu daara ji woote lu Serigne bi nekkutoo rek nekkuñu sax ndax Serigne bi daa waxoon ne xafistuma sina xane dafaatiri fala takun xan xidmaten bi faatiri waaw lu Serigne Touba suñu borom defal ko loo xam ne newul ci téere te ko am lu newul ci téere rek bul taayal si di ko liggéeyal waaw moo tax maanaam ñu kuy dugg rek ñu naan la groupe bi li neex Serigne Saliou dañ fi bëgg li nga xam ne neexul Serigne bi dañ ko fi interdit muy lu mel ne kàddu yoo xam ne wër safaanawut wala melekaan boo xam ne danga koy indi ci mbooloo mi te bokkut ak melekaanu diine ak melekaanu lislaam ak melekaan bu sëriñ yu bëgg yëpp dañ ko tere ci mbooloo mi ndaxte sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou dañoo baax a wax ne jaxasoo góor jigéen ñi sax ci jaamu yàlla day mel ne nga jàpp ci tànk bu ki doo béy waaw lu waxee xale bari waaye béy du ñëw waaw moo tax ñu évité loolu ci daara ji bu baax a baax. waaw surtout loolu parce que tey jii damay laaj ba xam yéen seen daara bi am na jigéen ñoo xamante ne dañuy yëkkate xasida bi ci kaw comme ni ko góor ñi yëkkate. non loolu du ci am ndax loolu daa doon lu xaram loo xam ne suñu borom da ko njëkk a tere lislaam jigéen moom di kuréel di yëkkati baatam daa xaram ci dan waaw moo tax jigéen wurte yëkkati xasida mën na koy durus nag waaye di ko kuréel moom dañ koy bañ ci daara ji duñ ko kuréel te lu leen ko kuréel looy duñ leen tamit jànguloo dara wala ñu nodduloo ndax loolu lislaam moo ko njëkk a tere kon lislaam tere nag bu ñëwee ci loolu rek lañuy àddu. mais est-ce que góor ak jigéen ñi dañuy jaxasoo wala góor ñi dañuy toog fii jigéen ñi toog fii. waaw loolu dañ koy éviter ci daara ji maanaam fépp fu ñu dem daan sàmmanteeg war may daara bi mooy ne jigéen ñi góor ñi yàlla yi di jiitu jigéen ñi di nekk ci ginnaaw ñu am distance boo xam ne du jaxasoo
waaw ndaxte jaxasoo bi moom bokku ci liggéey bi te dina waral tamit maanaam képp ku la gis sax bu amul yére bokk loolu daa tax dootu sa mën a dugg moo tax ñuy wax ne fépp fu ñu dajee rek moo xam dañoo am rencontre générale di dajee wala siyaar général wala ay réunion maanaam nañuy fexe ba di séparer góor ñi ak jigéen ñi ngir rafetal liggéey bi ak l'islam santaane. loolu dëgg la mais Serigne Moustapha est-ce que tey jii ñi nga xamante ne ñoom adhéré wu nañ bokk si li nga xamante ne moom mooy fondation bi est-ce que tey jii nii seeni 1000 francs yi ñuy joxe chaque fin du mois est-ce que yéen am ngeen fu leer foo xamante ni yéen leen ko fa yóbbu ñu ci teg seen bët parce que gis nañ fi ay fondation yu bari dañuy encaisser nit ñi ba pare kenn dootu leen déggati te amaana peut-être jëmmi Serigne bay tax ñuy def wala ñooñu tey jii yéen seen diggante ñi nga xamante ne ñoom ngeen nekkal ana nan la ñuy doxee ak yéen ba addiyee ji di mën a dem ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cheikh. daara ji moom chaque mois bu nekk 1100 francs la nga envoyé ko ci Orange Money bi ginnaaw bi nga adhéré woo 1100 francs carte membre bi am nañ ay compte Orange Money ak compte Wave léegi addee ji boo ko envoyé 1100 francs ci compte bi danañ bind sa tur diw sàngam envoyé ne 1100 francs pour cotisation ci daara bi li ko dalee ci janvier noonu février noonu ba décembre at mi mat nga xam ne at mi 12000 lay doon 12000 yooyu nag bu at mi matee ñu ñëpp matal sas wi dañuy jël loolee nga xam ne moo doon suñu ñaq woo nit ñëpp xamal ne lan doon liggéey lim baa ngi nii dañ koo fas yéene ànd dem débbal ko sëriñ bi li nga xam ne maanaam moo xam sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou la wala sëriñ Moustapha wala sëriñ Mourtala wala sëriñ Jili wala sëriñ Abo waaw wala nga xam ne daal wala sëriñ Bass ñi nga xam ne daal ñoo fi nekkal sëriñ Saliou nga xam ne ñu ngi doon waaj jàpp sax siyaar boo xam ne ñu ngi koy defal sëriñ Mourtala ak sëriñ Jili man nag addee ji moom saa bu ñu ko envoyé ci Orange Money bi naa ko transféré jëriñ Allah di lay moom mi nga xam ne mooy secrétaire bi mu bind ko ci carnet bi ginnaaw bi mu ko retiré bind ko joxaat ko mu bindaat ko daa koy jox jëriñ bay lay moom mi nga xam ne moo koy dugal ci compte bi. dëgg la sëñ Moustapha kàddu yi am na solo ma ñëw ci nga xamante ne moom mooy Soxna Bintu yow en tant que jigéen nga bokk ci daayira bi est-ce que tey ji du ngeen am ay problème ci biir li nga xamante ne moom mooy groupe WhatsApp bi parce que gis nañ fi daayira yu bari lu ko tas mooy da ngay ubbi sa formation nga préparé ànd fas yéenee liggéeyal sëriñ bi mais nga dem ba ci biir gis ci ay caaxaan ay góor yu lay jël ci suuf wala ay ñoo xamante dañ lay woo wax ju ñàkk fayda ba tax yow nga découragé nga def li nga xamante ne moom mooy génn daayira bi est-ce que des fois yooyu suuf yooyu leen dal ci li nga xamante ni moom mooy ci fondation yi. waa jëwriñ loolu dama siy sawar a tontu parce que daayira Tanzir moom wax dëgg fa yàlla loolu amu si ndax dañ kaa sos si dëgg sosewuñu ko si dara lu ñàkk fayda liggéey Serigne Saliou moo ñu tax a jóg loolu noonu nag amul suñu daayira ñun waaw te du si masa am ndax parce que ñi ko séq xam na li tax ñu dugg si biir daayira bi xam na tamit lan moo leen si indi loolu moo tax ay jël PV si suuf déedéet suñu daayira amul lu ñàkk fayda yooyu. mais tey jii yow bi nga ci bokkee ba léegi ak yan changement nga ci gis avant nga ciy bokk. yan changement laa ci gis avant ma siy bokk. yu demee na. maanaam tey jii tey da nga daan léttu wala da nga daan pose ongle wala da nga daan pose xef wala da nga daan sol tubéy lan loolu da nga koo bàyyi wala yaa ngi koy def ba léegi wala jëmmi daayira jee tax ak jëmmi Serigne Saliou bi nga bëgg a liggéeyal tax yow yëpp nekkatoo si. non man woo wax dëgg fa yàlla. naka jekk. musuma léttu mes. musuma def loo xam se neexu suñu borom. lu dul muuru naturel loolu laa xam. mais daayira bi am na lu mu yokk si yow. waaw am na lu mu yokk si man. waaw loolu laa bëgg nga xamal ma ko. parce que daayira Tanzir dafa njëkk a setal sama der si lu lépp bari. dëgg la. ndax am na ñu bari ñu ma séntu woon foo xam se yaakaar woon ma dinaa fa egg mais daayira bi dafa setal sama der si lu bari daal. dëgg la kon daal tey bu ma déggee say wax maanaam daayira bi tey yóbbu na la foo xamante ne yaa ngi sant yàlla bu baax te say waajur tamit kontaan nañ ci sa comportement bi nga bokkee si daayira ba léegi. waaw bii moom wax dëgg fa yàlla sant laa si gis. waaw ndax samay waajur kontaan nañ ba tey jii fu ñu ma yeewoon minuit ñu ne ma soxna bi dañ laa soxla su ma tàggoo samay waajur dañ may bàyyi. lépp nag si daayira bi la Tanzir. dëgg la waaw sëñ Moustapha ma ñëwaat ba tey ci li nga xamante ne moom mooy liy soxal daayira bi est-ce que tey jii daayira bi bu ñu nekkee si waxtaan ba waxtu julli jot en tant que ay ndaw est-ce que di ngeen dagg li ngeen def dem julli ji. waaw loolu moom ñu ngi koy sàmmante war ma jooju saa bu ñu wootee de rencontre ba dajee di liggéey sëriñ bi muy jàng alxuraan ak xasida ak yëkkati xasida yi ci góor yàlla yi ba waxtu julli jot comme ni ko sëñ Saliou daan defee rek daan ko defee ndongo yi bu ndee jàng rek noddu jotee ñëpp noppi waaw ñu noppi ba pare. noo dégg jaanu ñu jiital suñ jëwriñ suñ Habib Gaye
kilifa daara ji mu jiite ñu daal di jiite ñu bu ñu sëlmalee bu fekkee jotaay bi jeexutoo ñu yeggale bu fekkee jeexoon nañu daal mu daal defa ñaan ñu ñaan. mais sëñ Moustapha est-ce que tey jii ban message ngay lancé ci ndaw yi nga xamante ne ñoom bëgg nañoo liggéeyal sëriñ bi te xamuñu yoon bi ak nga ban message ngay lancé tamit ku bëgg liggéeyal sëriñ Saliou en tant que ndaw yan comportement nga war a mën a yor. waaw ku bëgg liggéeyal sëriñ Saliou nag mooy ki nga xam ne daal maam tawfeex suñu borom dugg na ko ndax bëgg liggéeyal sëriñ Saliou sax da nga koy bëgg rek mu daal di am day doon loo xam ne suñu bëlee tànnal boppam wóor la ci boppam. waaw mën nga koo bëgg te sëñ bi amu ko jubluwaay gi kon it ku ci dugg rek xam ne sëñ bi si jëm moo la wol boppam ci liggéey bi waaw moom it moo liggéey gi nga koy liggéey mooy sax defaru ndax la mag ñi daan liggéey la sëriñ Touba ngir jariñu du ko jox sëriñ bi waaw moo taxoon sëriñ bi wax ne jox leen ma ndaw ñi ma def la sëriñ Touba defoon ca mag ña doonte mag ñi doonte ndaw ñi yooyewoon daraja mag ña ma barkeel la ko waaw moo tax liggéey bi may woon ndaw ñëpp daal képp koo xam ne daal yaa ngi bëgg sëriñ Saliou te nag sëriñ Saliou si xol ci la ne fexeel ba bul bokk ci ñu koy mbubboo na nga bokk ci ñi koy jëfal muy Touba li habdin muridin sadihin luxumu bi xidmatin aw bi hubbin ahodiyati xidma muy liggéey bi ak hadiya joxe hadiya waaw te it bu ci boole lenn loo xam ne méngawut ak sëriñ bi waaw di woo ñëpp it ci liggéey bi képp ku bëgg ànd ñu liggéey sëriñ Saliou ñu ngi ci woo baax a baax a baax. waaw dëgg la kon nag mbokk yi lii mooy seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi nee naa leen jotaay ndaw ñi chaque jour ak thème bi ñuy waxtaanee tey nag bu ngeen gisee ñu tàmm thème bi nga xamante ne mooy ndawu Serigne Saliou parce que Serigne Saliou dafa lancé woon message bu am solo ndax moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi doon tey yelloo ma ko ma barkeelu ci kon nag loolu war naa mën a yee bépp ndaw bu nekk tey ji nga jël sa jubluwaay jël li nga xamante ne moom mooy yoon bi nga xamante ne moom la Serigne Saliou bëgg si ndaw ñi nga doxee loolu parce que gis nañ ne tey ndaw ñu bari ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñii ñu ngi ci Facebook bi ñu ngi ci Instagram ñu ngi ci TikTok bi ngay dégg ay turu diw saalihaat diw saalihu mu nekk loo xamante ne rafet na ci dégg-dégg waaye boo xoolee image ba rafetul ci gis-gis ndax Serigne Saliou jiwul li nga xamante ne loolu mooy ñi nga xamante ne moom mooy ndaw ñi kon ndaw lu nekk war ngaa mën a comporter woon noo xamante ne ëllëg si biir boo tasee ki nga xamante ne moom mooy ko tedd ki Serigne Saliou Mbacké nga war a mën a siggi nga moom mu war a mën a am satisfaction boo xamante ne tey dina xam ne kat ndaw ñii ma doon xëcc wala ndaw ñii ma doon xiirtal ci man tey tegu nañ ci yoon soxna si tey ji su ma la laajee yow en tant que jigéen nga nekk saalihaat tey sa morom yi nga xamante ne ñoom bëgg nañoo bokk te tey xamuñu yoon bi wala xamuñu buntu bi ana ban conseil nga leen di jox. waaw loolu moom képp kuy soxna yaakaar naa boo bëggee liggéeyal sëñ bi rek du jafe si yow. si kaw nag nga bëgg ko. ndax képp ku roy soxna jaar yaakaar naa doo sonn si dara wala nga dégg ay jaar-jaaram doo sonn li ma leen di conseil mooy leen la dañ takku. fa seen liggéey sañ ndax loolu moo ñu dese te loolu moo fi bonus bi fi ñu toll nii loolu kese dañ fa am. mais tey ku ne xam na ne daayira rencontre bi des fois mu guddee des fois tamit mu teel a tas est-ce que tey jii bu guddee seen parents yi dinañ leen comprendre ba mën a gëm ni yéen ci daayira ba ngeen nekkoon parce que nag bari na am na jigéen ñoo xamante ni buñ jugee daayira dañ naan dañuy jàdd wala buñ jugee daayira càng fenn foo xamante ne tey jii ëllëg mën nañoo guddee seen waajur di kaas est-ce que yéen seen daayira bi réellement am na génn daayira di dem ñibbi kër. non wax dëgg fa yàlla loolu amu fi daayira bi ngay bokk fi ñuy déparé si fi ñu ñoo bokk fi ñuy wàcc ñun ñëpp heure bi ñuy départ ñun ñëppay daje kër Sëñ Saal ñu déparé fa ñu ngay gàbb kër Sëñ Saal ñuy wàcc mais ñëppay bokk fi ñuy ñibbi wax dëgg léegi mu jàdd amu dem fenn daayira bi maanaam fan la nekk siège bi fan la daayira bi ma ngi Touba Souran mais daayira bi ñaata cellule la am ñaata cellule moo ne ci daayira bi daayira bi ñaata cellule maanaam ñaata cellule moo ne ci moo am ci daayira bi waaw. daayira bi moom am nañ son Touba. fi lañ ko créé fi la son yi njëkk a déparé. après son yi dem na ba ak Dakar ginnaaw gi dem na ba Bambey demit ba Italie. ñu ngi nasaat ay son yoo xam ne mën naa ne son yooyu taxawagul waaye. mboolem foo xam ne région la rek ña ngi fay taxawal son ndax am nañ fi ay membre doonte bëreegul waaye ñu ngi nas son yi. yéen a ngi nas li nga xamante ne. waaye son yi nga xam ne daal moom visible na maam son yi mag yi moom Touba la Dakar Bambey Italie. mais est-ce que am ngeen ay jours spécial yoo xamante ni képp ku bokk ci daayira bi rek da ngay ñëw ngeen rassemblé wu dem def li nga xamante ne moom mooy ziar général bi.
waaw moom bu ñu def siyaar général bi dañuy contacté ñëpp képp ku bokk ci daara ji son boo mën di nekk mooy siyaar général nga xam ne suñu yëpp ñu ñoo koy ànd xam ne li leen doon dajale mooy lii ñu ànd dem jébal ko ki nga xam ne mooy sëriñ bi waaw. mais seen tey sëñ Moustapha tey est-ce que yéen seen daayira bi nga xamante ne mooy Taysiroul Assir sopp Serigne Saliou est-ce que am na tey ji est-ce que am na saytu bi nga xamante ne moom moo war a am ci ànduk ndaw ba tey ji ñiy caaxaan ngeen mën leen a seppi ñuy joxe ngeen mën leen a soññ bu baax a baax ñu def li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. waaw loolu lépp tër nañ programme bi li nga xam ne mooy suñu bureau ndaxte am nañ bureau ba bureau 5 nga xam ne ku ci ne rek dañ lay jox ne lii yaa ko yeyoo bu fekkee ci wàllum cotisation de góor yàlla yi seen alaaji moom mois bu jot muy rencontre bu jot ba dañu saa agsi dana contacté ñëpp ndaxte WhatsApp des fois nit du nekk ci en ligne bi contact ku nekk na rencontre am na béréb sàngam boo ñëw ngi indaale cotisation yi 1000 francs waaw bu fekkee ci wàllum soxna yi soxna maman Soda moom mooy contact soxna yëpp ne rencontre am na ku ñëw ngi indaale 1000 francs bu fekkee indaale boo ko it maanaam dañ lay appel le 5 moom bu jotee te joxe woo ci lu dul leen lu ngantu dañ lay retiré bu kor nga koy joxe ñu soog laa dugal ci daara bi ndaxte bu ne dañuy ànd liggéey Serigne Saliou dañuy bëgg ngay joxe addee di ko ci def waaye duñ la bàyyi ci liggéey bi rek doo joxe addee loolu moom bu amee rek dañ lay retiré soxna yi tamit ñoom nasoo nan jaayante beneen liggéey ci daara ji boo xam ne ñoom ñoo ko jaayante seen bopp mooy un mois bu nekk lu bokkut ak 1000 francs sas wi mooy ñoom seen biir kenn ku ne 500 ngir dajale ko jënd ci ay saabu ak ay mbiskit di wër ci daara yi di ko joxe muy social bi daara Serigne Saliou bi la ci mel ne ci jumaa yi ak ci xelkom bi. tey yéen comme li may wax rek en tant que ndaw ngeen nekk ay jeunes yoo xamante ne dafa am lu ngeen bëgg muy liggéeyal ki nga xamante ne mooy sang bu tedd bi nekk Serigne Saliou Mbacké mais tey yow sëñ Moustapha tey ji avant ngay dugg si daayira bi ak après bi nga duggee si daayira bi ban changement nga gis si yow. waaw ak yokk rek ndeysaan ak yokk rek barke Serigne Saliou waaw ndaxte ñun moom suñu borom tawféexal nañu maanaam ñun suñu borom moo ko dogal tawféexal nañu suñu ndaw ñu def ko ci Serigne Saliou waaw suñu waajur tel ñu yóbbu ci Serigne Saliou ba ñu doon tout tànk mu yar ñu boppam ñu nekk ak xale gan ci biir këram di dund ak moom ba mata daj daal jàng mata liggéey mu yóbbu ñu ci Xelkom daara ji ñuy wax Janatu Mahwa ñu ne fa doon jàng di liggéey waaw nga xam ne wàccug sëriñ bi it foofu la ñu fekk Janatu mu tiisoon ñu lool nit wax dëgg yàlla ndaxte sëriñ ma bëgg nañu ànd ak moom liggéey bi waaw ba fii nii ñu ngi koy ànd ak moom ndaxte jóge fi ginnaaw gi bi suñu Cheikh dajalee ndongo yi ñu feddi woon ak moom Daara Xudus waaw ñun Daara Xudus lañ yeewee ko ñëw Touba di àggale suñu ñaan. waaw Daara Xudus ngeen yeewee ko ñëw Touba di àggale li nga xamante ni moom mooy daayira bi soxna Bintu yow tey question bi ma lay posé mooy tey gis nañ ni jigéen nga te ku ne xam ne ni jigéen génnam yombul ku ne xam ne ni jigéen pour mu am yenn liberté yi day jafe ana nan ngay dundee ak sa sortie ak say waajur génn dem daayira beeg ay génn dem rencontre ana nan ngay dundee loolu en tant que jigéen yaa ak say parents. waaw côté boobu moom awma ci problème pour man ak samay parents awma ci problème xam nañ ne dox ma ci caaxaan ndax xam nañ ci lan laay yëngu te du benn daayira rek moo ma fekk ci kër gi ay daayira fekk na ma ci kër ga kon loolu noonu gën naa yombal pour may génn di liggéey sëñ bi waaw. mais tey comme li ma wax rek yow comme sànq question ma la posé damaa bëgg foofu nga xuusal ma si yow tey ji en tant que saalihaat tey nga nekk nga bokk ci daayira bu mag boo xamante ne tey mën nañ ne ñëpp ràññee nañ leen fii ci diwaanu Touba tey boo toogee tey exemple boo toogee tey ubbi sa téléphone gis benn vidéo boo xamante ni tur ba ñu ngi ci bind diw saalihaat mu mel yenn melokaan yoo xamante ni maara day taali loolu boo gisee nu muy def sa xol en tant que yow nga nekk saalihaat. waaw loolu gis naa ko. nekkul lu ma dégg dama kaa gis. keroog bi nga ko gisee lu mu la def. wax dëgg fa yàlla ko ba ma gisee métti woon na ma lool ndax foogoon naa ne amut dama ko daan dégg mais foogoon naa ne amut parce que saalihaat daal li ma la waxoon sëñ bi na doon lu nekk ci biir xol yi te ñu bañ kaa def mbubb mu ñuy sonn te yaakaar naa képp ku am fullaay def naan saalihaat di ko mbubboo sëñ bi tamit am na fullaay toog fi mu toog di def lu muy def. mais tey sa moromu jigéen yooyu nga xamante ne tey ñu ngi koy mbubboo ban conseil nga leen di jox dama bëgg nga jox leen conseil boo xamante ne nga wan leen ne vrai saalihaat mooy wax ak yéen te mu ngi ci yoon bi nekk ci ana ban conseil nga leen di jox da nga leen di xëcc ñu ñëw wala da nga leen di arrêté loo. non dama leen xëcc ñu ñëw. kon ban conseil nga leen di jox pour ñu mën laa dégg xam ne yow mi ci li nga nekk mooy fulla ji. conseil bi ma leen jox daal leen la nañ fas yéene ñëw ànd ak ñun ci liggéey sëñ Touba gi ndax loolu lañ fi desee waaw te ñu bàyyi caaxaan yi ñu nekkee bàyyi sëñ bi ñuy mubboo sëñ bi du moroom kenn nañ ànd liggéeyal ko ñun ñëpp képp koo xam seen nag ndaw nga
li sëñ Saali waxoon rek jox leen ma ndaw ñu ma def si ñoom kon képp koo xam seen ndaw nga war ngaa ñëw ànd ak ñu si liggéey bi tey bañ see boole daray jaaxaan te suñ liggéey amul loolu. waaw Serigne Moustapha yow en tant que jëwriñu daayira bi comme li may faral di wax rek yow ku ne xam na ne xale nga est-ce que nekk xale ba pare jiital say moromu xale yomb na. waaw moom sant Serigne Saliou rek wax dëgg yàlla tey dama jàpp na ne daara ji moom suñ bu mu ci dimbal di ko dox waaye ñun du suñu man ak suñu kàttan maam du mëguma ci sax daara ji moom bëri na ay kilifa lool wax dëgg yàlla waaye maanaam tànn gi ma tànn daal jiital moom sax dara waaw Serigne Saliou la rek waaw néew na dama ci ëpp mu xel wala ma gën cee mën a jiite wala ma mën cee def lu kenn def déedéet waaw bëri si ñoo xam ne dañuy def man jégoo ma xaaj bi sax waaye dañ maa jiite te Serigne Saliou rek tax waaw ba ñoom it dañoo baax la ba dëgg yàlla moo tax ñu jiite ma waaw waaye du lenn waaw loolu doon la. waaw tey ji yow nga nekk jëwriñ ji xam nga tamit des fois nga ñàkkul nga gis yoo xamante ne des fois du lay neex si daayira bi ana loolu tey ji boo demoon ba gis lu la naqari si daayira bi loolu nan nga koy réglé da nga koy wax vocal ci groupe bi ñëpp dégg ko wala da ngay ni woo borom ba mu ñëw ngeen teg ko réunion. waaw moom daara ji moom képp koo xam ne def nga ci njuumte moom danañ waxtaan ak yow ndaxte njuumte mënut a ñàkk ci doomu adama des fois doomu adama dina day juum waaye boo juumee ñun fekk ñu xam sa comportement avant ngay juum dana mën a sukkandiku ne kii kat comportement xamoon nañ ko ndax boo juumee ñu xam sa comportement ci lu baax nga xam ne kii kat comportement am lii la woon nii daan dundee waaye am na yenn façon juum ñu xool sa comportement xam ne daanaka la nga juum ak jëmuwaay bi daa bokk waaw dañ mën a sukkandiku ci loolu waaye képp koo xam ne daal juum nga ci liggéey bi daal moom dund ko ci groupe bi nag di ko waxee neneen wala loo xam ne maanaam day manque de respect yooyu waaye dinañ la jël PV waxtaan ak yow ne di nga def nangam waaye njëkk nag ñuy waxtaan da lay retiré ba pare bu fekkee da ngaa jum ci groupe bi def ci lu ñuy tere ndaxte dañ ciy tere ay audio ay vidéo photo yu mën di doon ay stig yi nga xam daa xew léegi groupe bi daal lu dul vocal soxla wuñu ko fii programme bi loolu lépp loo ci jum rek danañ jël waxtaan ak yow boo ci mënee ànd ñu ànd ci boo ci mënut ànd dañ lay retiré waaw bu fekkee nag yesluwaan nga xam ne bii kat fas yéene ci ànd yow bàyyi li ngeen tere lépp ñu dugalaal ci daara ji ànd yow liggéey bi. waaw sëñ Moustapha yow en tant que jëwrin tey ku ne xam nañu des fois ngeen dem ay ndaje mu guddi xam nga ngeen ànd ak ay xale jigéen ànd ak ay xale loolu nan ngeen koy dundee soit da ngeen yóbbu xale bi ba seen biir kër wala soit da ngeen di woo parent ne ko xale bi kat dañoo demoon bërëb sàngam dañoo guddee ñu ngi koy indi wala mu ngi dallu kër xaritam ba suba incha allah mu ñëw wala nan ngeen koy dundee des fois bu ngeen guddee wala heure rencontre ban heure lay tas. waaw yàlla dogal na nag maanaam daje boo xam ne guddi na lool ba jafe-jafe dem di am moom daanaka amaguñ ko defaguñ ko waaw ndax suñu rencontre daanaka 3 heures la ñuy wootee nga xam ne maanaam it buñ ko teel a tàmbali maanaam timis sax balaa noodu timis mu jeex wala bu nawee timis julli timis ba pare ba sëñ bi jiituñu ba pare rek mu daal di jeex nga xam ne heure yooyu noonu da leen bokkat oto ñëw ba fi nga xam ne ñuy wàcc kenn ku ne mën a dugg oto jëm fi nga jëm te dara du la gàllankoor te it bu dee dem danañ sàmbanteeg góor ñi ak jigéen ñi di leen surveiller ban àgg daayira ñu surveiller leen ba ñuy jóge waat fa ba ñuy ñibbisee ñëwaat kër suñu seelu ñu surveiller ba kenn ku ne ngay jógee di ñibbi fa ngay dëkk waaw te it am bëri ñoo xam ne sax des fois bu ñu wootee yenn programme yu mag yi dañuy ànd ak seen i waajur ñëw ci daayira bi waaw du ci mel ne si 28 décembre ji nga xam ne soxna si bëri dañoo ànd ak seen i waajur ñëw ci daara ji ak seen i parents ngir xam ne liggéey bi waaw kon nag mbokk yi lii mooy seen émission bi nga xamante ni moom mooy jotaay ndaw ñi nee naa leen jotaay ndaw ñi chaque jour ak thème bi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey nañu tànn thème bi nga xamante ni moom mooy ndaw Serigne Saliou parce que gis nañ ni ndaw ñu bari léegi ñoom seen xiir da yàlla moo leen xiir ci Serigne Saliou mais est-ce que tey jii sàmmoo nañoo li nga xamante ne mooy àq ak yelleef bi ak ndaw bi nga xamante ne moom mooy topp Serigne Saliou moom la war a am looloo waral tey ñu invité sunu ñaari ndaanaan yi nga xamante ni macha allah ay saalihaat lañ kenn ki saalihaat la kenn ki saaliw la ñu bokk ci daayira boo xamante ne tey ji ku leen gis di nga leen naw ku leen gis di nga leen jox cër mais Serigne Moustapha yow en tant que góor en tant que jeune en tant que xale tey jii ni ban conseil boo xamante dama bëgg nga wax ma ban conseil ngay jox jeune bi nga xamante ne tey mu ngi lay seetaan mu ngi lay bàyyi xel bëgg a bokk ci daayira mënut a bokk wala bëgg a am yenn comportement yi mënu koo am wala mu bëgg a jël yoon bi daal te xamu ko ana ban conseil nga koy jox pour mën ko xëcc mu ñëw. waaw moom dañuy li si njëkk rek mooy dañuy jéem a dugganteeg moom ndaxte du nekkat nit ki kat daa aw yoonu adduna rek ñu ne ci yeneen yoonu rek ñu doyoo del ko xaw koo xeeb déedéet
nit kat bu doonte bokk leen yoon da nga aw yoonu diinam aw yoonu gàllankoor yi da nga fexe ba dugganteeg moom ndaxte mooy war a nga mën koo xëcc waaye bu dugganteeg moom rek di romate moom du mën koo xëcc ndax da ngay dugganteeg moom ba menanteeg moom nga mën koo convaincre wan na ko kat li nga ne yoon la woo xam ne maanaam du yoonu jëm waaye te du yoonu mucc ëllëg yoon wii nag ñu ne ñun la ci woo mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu mucc ëllëg te boo ci àndee ñun maanaam di nga bëgg daal ci yoon wi di nga ko mën a am ndaxte ndaw moom li ko war rek mooy liggéeyal sëriñ bi waaw tege ci yoon wi ndaxte ak ndaw moom day jeex waaw kon it moo tax it képp ku ndaw koo xam ne daal ndaxte sëriñ bi daal suñu seetlu loolu rek la doon defee mooy fexe ba defar ndaw ñi ndax sëriñ moom mooy ëllëg moo yor am réew waaw booy defar ci ndaw ñi ngay tàmbalee mën leen a defar daara jël képp ku ci bëgg a dugg yi ñu daan la woo dugal la ci wax la ni muy demee ànd yu liggéey bi te yoo bëgg suñu daara ji képp koo xam ne yaa ngi ci rek ku la gis na la jàkk xam ne yow mi Tayssir bi nga bokk li ñuy wax dëgg la waaw parce que dañ ci def ay xeeti jàngale xam-xam suñu Habib Gaye mi nga xam ne def émission diine ak suñu Cheikh Diagne di def ay émission ëtt soxna yi di waxtaane mag ñu baax ñi di waxtaane xës day suñ cubaay kii jaar-jaaram waaw di nga xam ne loolu ndaw lu ci nekk day tax nga xam sa diine xam sa faratee jëmm yi nga xam ne dalaa war nga xam ne foo génn ñoo la yow Tayssir lan la def ci yow nga naan nangam la def ci man. dëgg la loolu am na solo sëñ Moustapha xanaa di la wax rek lan mooy kàddu yu mujj parce que ñu ngi suñu fin émission te nga baaxee ñu numéro yi nga xamante ne tey ku bëgg a bokk ci daara ji moom lay contacter. di sant rek sëñ Pape émission bi nga xam ne invité nga ñu ci dañuy ci laaj kàddu yoo xam ne yu am solo la yu waa réew yëpp war a xam waaw ndaxte tuumay saalihaat yi daa bëri lool te daa jug temb rek ñëpp xam ko waaw kon moo tax it bu ñu ci dee posé danañ ci sawar a wax ngir bëgg ndaxte ñun ñooñu yàlla mel ñooña waaye itam ñooña buñ melee ñooña dañuy metti lool ndax danaan ñëpp waaw waaye maa ngi sant bu baax a baax yow mi ñu fi naan yaa ngi invité di sant maanaam daal liñ xool ci liggéey bi sëriñ bi daal suñu borom defal ñu ko ñu bëgg ci liggéey sëriñ bi ak yéen fi ngeen bëgg àgg ci liggéey bi di sant waa daara ji nga xam ne ñoom laa àndal liggéey sëriñ Saliou Mbacke ba fépp foo xam ne soxna nga fa ak jëwriñ nga fa di sant jëwriñ Dakar yi soxna Oumy ak soxna Adja soxna jëwriñ Baye Amar ñi nga xam ne ñoo nekk Italie seen daam si Abdou Khadir seen Pape ak ñi nga xam ne ñoo nekk Bambey si Abdou Ahad ak seen Khadim Ngay di sant ñëpp rek ak soxna yëpp ñëpp ñu àndal liggéey bi xam ne mënuñoo lim ñëpp daal. waaw baaxee ñu numéro yi ku ci bëgg a bokk. waaw képp koo xam ne da ngaa bëgg a bokk ci daara ji boo contacté numéro bi 78 487 49 67 78 487 49 67 bu fekkee Tigo yi da ngay composé 76 290 26 67 boo jokkoo ak moom dana la jox ki nga xam ne moo lay daggal carte membre wax na nga jërëjëf sëñ Moustapha soxna Bintu lan mooy kàddu yu mujj yi. waaw di leen sant di leen gërëm bu baax te xam ne li ñu laaj dafa am solo te ndax dafa jaroon ñu leeral ko. waaw kon nag mbokk yi jërë ngeen jëf lii moo nekkoon seen émission bi nga xamante ne moom mooy jotaay ndaw ñi nee naa leen jotaay ndaw ñi chaque jour ak thème bi ñuy waxtaanee tey nag ñu dikkoon ci thème bi nga xamante ne mooy ndaw Serigne Saliou ñu invité woon ki nga xamante ne mooy Serigne Moustapha ak soxna Bintou Ka di leen jaajëfal di wax ne ba tey mën ngeen a continuer di bàyyi seen commentaire ci suuf bu leen neexee tamit mën ngeen a def bu leen neexee mën ngeen ñoo jox thème defal ñu ko par commentaire incha allah dinañ ko lire dikk ci thème bi nga xamante ne moom ngeen bëgg ndax seen yitte rek moom moo ñu tax a jóg ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy waa Siweul TV di sant di gërëm sëñ Mbacke mi nga xamante ne moom moo nekkoon ci technique bi di jaajëfal ñëpp di leen jox rendez-vous incha allah ba beneen mardi jërë ngeen jëf.